Je suis là. Je suis là. Mais ça va, yo, m'la faté là. Ça tu viens Japon kérok. Yo, la nga mujé ak mom. Def ci ko def. Yagul. Ben waas yo xam nga sax monok satch mom du yag. Ça va yo, soxon nga dé. Man xawmo ni nga soxoré dé. Def dagan. Tas yaaka. Mais bi yo fi nga japp ci bob bi, yo fi nga japp ci bob bi ni sa. Yo kokul. Lool moy ñadd. Ñadd rek dawa. Oui, sama nay. Non, mais ça va, ça va, sati mom loko def doyo sa way gay ni dafa jox seri wa sa jero tangala di taxawal neew mais wuy motay dañu yok seri tay 50 lañu def chef ki yeen amul ci yeen ku meussa japp sati ba ko mu lañ sa acha na yandaw 1 2 50 na sa way tay na yaram yi tang tay mom xam nga tay am nañ quoi dañu japp kañ tay acha gay non sa way dënd bi jëwlin chef yow la da bu ngeen ñew jublé ci man rek ben yoon ba may ñu ñoré ñu ngi ñew ci yow légui sa yel lé acha 49 acha 50 acha sa way baxna yaram yi tang na sa la ñu dem jublu sa way la yow sa ci nga mani nak sa ci nga man sa ay demo agul sa ci la Je vais vous montrer. Lolu metti na wala metti wul yo xana mo fo dekk na fuma dekk way ñoo bu ndesele lañ may jox te fañ yi duñ defal leg bu fekke defalu dañ na man yow do lek yow daf nga way ngay wax sa wax sa affaireu drame yi nga xey def ci bëgg ku la yëre walé ma nak man amu ben problème bu ngeen xamone bu ngeen musul yagge non xaar ki way xaar abo sa way non sa way dama indi affaire way dama indi yo notu man lamine la attu lamine mouru lamine mohammed rasoulallah sallallahu alaihi wasallam sa bay waaw waaw pa mom la go xamone lay lol xar mo la sa way xar do dalan jegalé sallallahu alaihi wasallam mom la tudde yo no tudde wax lamine
Ouais, yo. Non, non, ah, yo, Abdoulaye Toudou, la loi. Abdou. Waaw. Ah, yo Abdou nga Toudou. Man Lamine ki la yo yo Abdou ba xal waaw. Eh, Toudou ma Abdou. OK. Man Omar la Toudou. Oh, té mo xaba, bu xaba yonent bi sim yi ak sim. Ñew, ñew. Wa ko yonent bi rek ñoo fi nek. Ñew, tan na fa dal. Wulay ni mu dakh. Tan na fi sa ba ki di ta ta ki tan na ya ma ba ta ki fi ki. Waaw, do na. Ba balé mo. Jugal, jugal, d'accord, jugal. Jugal. OK. Qui ken yori ci 100 francs yo wé jugal ma wax ay 100 francs wa dama aduna